G, okay, G, okay, G, okay, hey yo, as me talk when I'm hanging yo, take us a bit without a blow, milk it in a back a break, full get cash and tidy neck, subs a flow with style be, jellyfish style canopy, tell a jungle rap, nipple it off like jungle grab, so it's to be the rap, challenge be the challenge rap. Yeah, xoolal ma samay bokki gàngoor ñi mel na ay jaani ñàngoor kon ay rappé ba ci reggae moo fi man naka waat duñ ci mas di rappé te rappel ñëwal nigga sama wet xuma ñaani ay moom si rhyme si la lay jox doo si musa wet man sama rap original la lu may joxe ay musul doon cox kaay ma wax la yàgg nañ di dugg ci sayfa yi ey nigga sa xol bi yàgg na di bax ni booy bu ndaw bi moo ngi ñëw xuma ñaani dalay baaxal kaay ma wax la lu la tële nigga musta gis ñun duñu tële ci rap nigga jarul nettali ñëwal yaa koy fekkee tey fu ñuy toj nigga jarul nga ci reetaan dañ la yuuxu sàccey booy bi dafa kemtaan dof record man kese si kaw rhyme si dama si dox kot ey mënuloo te ma buddi sa xol bi kay ma buddi sa bët yi xanaa gisoo nigga lu ju soxoli si bët yi maa ngi dem ànd yeneen level yi rab bu baax bi yàgg nañ di ko teewalaat fekk ma nigga si sayfa yi musuloo jël torofe xuma ñaani fu mu dem rab bi dafay rafet mënuloo ma jigini maa la ëpp moyen dafa tuuti waaye aka tol ni jigini ey moom la balla ey si kaw arène nigga dalay jàpp dóor sukkul ne ko baal ma am time niggas maa ngi wane yeneen time fii dafa tàng xanaa gisuloo dama pare demba si rap écriture bi jarul ñu koy sax répété yàgg nañ di bind nigga nu ñu lay bette xanaa gisuloo fu mooy sa garab nigga danga low ey topp ma si rhyme si freestyle si nigga dooma dab dañu bëgg a rap seeni gémmiñ dafa xasaw ñoom ba ñuy lekk duñu raxas seeni ndab xu mu ngi ñëw naan la ges tap ten ndab tee naa sama micro man maa si rap ma walla sa jàngoro oh shit laari pap ma nekkati hip hop bi laay tegati xanaa gisuloo xuma ñaan bi rek ngay bégati demal time si beneen one time nigga maa ngi lay wan maay dawal nigga sama rap di la wan dëngal suma xaaf kaa ma wan la lu may def nigga imporo la lii nekkul bind freestyle wallahi naa ko jëndi tey la ban heure maa ngi nii di dem xaw ma 15 heures maa ngi rap nigga dof record xanaa gisuloo man kot si kaw bit bi damay dem fii dara du loow moo ngi nii di filmer wàcceel sa bët nigga ñun ñoo ngi di si studio bi dañuy rap am suñu fit pare lu ñu def gëm ko saa su nekk ñoo ngi si ay ñëwal ñu lekk ceeb benn siste la xawma ñaani dem na Cees moo ngi faxasu dafay raxasu mel ko moo ngi ay hey hi rap ba gën a high nigga laa lay jox tey wool ma bas sama DJ maa ngi rap nigga bal basket tepp lay jël di ko kas xawma ñaani comme kuy dawal vélo wala moto moo ngi nii di oh yow xam nga ma too maa la gën a diis boo may fekk di nga wàccu def naa la benn gel yaa ngi waaj a wattu ñoom ñi ngi débat maa ngi si kaw rap bi te dama lay va wow